salaamaaleykum mbokk Jolof di la bëggee di la siyaar rawatina yow mi nga xamante yaa ngi safo canal bi de Family 221 TV di bëggee suma mbokk patriote yi di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi jàpp ci combat bi pour la victoire de Yewwi Askan Wi au soir du 23 janvier 2022 incha allah rabbi gars yi ñu ñëw ci beneen chronique tey dañuy wax ci Aliou Sall xam ngeen gars yi ku fay wala ku bëgg a bës rek il faut nga laal président Ousmane Sonko loolu yàllaa ko def dañ leen koy nangul waaye nit nekkul ni boo génnee def say tooxi doona rek wala wax say toj rek président Ousmane Sonko moo lay tontu ñun ñoo lay tontu parce que ay Aliou Sall yu je pense bien que président Ousmane Sonko bokkul ak ñoom niveau quoi franchement parlant niveau bi kawe na trop pour Ousmane Sonko muy wàccee boppam naan dafay tontu ay Aliou Sall quoi mais gars yi bu dee abonné ko gaawal abonné tey liké di partager vidéo yi am na solo gars yi ngeen jàppale canal bi kanalu patriote yi la kanalu Sénégal la lépp luñ ci namm rek mooy patriote yi saa su ne ñuy am ndam patriote yi saa su ne seen mbir di jëm kanam Sénégal jëm kanam ndax on est tous ensemble. gars yi Aliou Sall li ma gën a jàpp ci li nga xamante ne mooy discours Aliou Sall bokk na ci nee na bon président Ousmane Sonko Hitler sax moo ko tane président Sonko yeekatu fitna la président Sonko amul xam-xam lu tax ay Malick Gakou ay Khalifa Sall du topp président Ousmane Sonko mais je pense que Aliou Sall dañoo nekk ci campagne pour local yi en pleine campagne lañu ne fu mu nekk il ne reste que quelques jours pour ñu dem ci scrutin yi incha allah rabbi ñëpp présenté nañu président Ousmane Sonko présenté na un bilan mais yow man ba léegi dégguma bilan boo présenté xaw ma nag ndax def nga ko am déet mais man dégguma bilan boo présenté kon tey bu ñu éviter ci plateau bi nu mel nga war a défendre ce bilan ba pare nag présenter say askanu Sénégal wala askanu Guédiawaye beneen programme boo xamante ni moom nga am ak ñoom pour la jat mais je pense que loolu moo gënoon que ngay dal ci président Ousmane Sonko mais on comprend parce que élection bi mu kiiwee ba léegi yow gars yi dafa mel ni gars yi dañ laa suul carrément kenn déggatu la boo amee opportunité bi ni mel il faut nga tudd président Ousmane Sonko pour mën a am bës mais boo nee Ousmane Sonko amul xam-xam kooku wax bu yàqu la Aliou Sall yow bu dee yow am nga xam-xam ñun sa xam-xam nawloo wuñ ko parce que ba léegi Sénégalais ku si nekk yaa ngi laaj ca 400 milliards ba léegi jotaguñ ko kon yow xam-xam bi nga am te ñu jàpp ne xam-xam sàcc la kon xam-xam sàcc ñun soxla wuñ ko ndax milliards ñu ñuy tuubal boobu léegi amul benn Sénégalais bu toog naan yow da nga cee chet loolu ñi nga àndal ak ñi la topp boo ñëwee nañu Khalifa Sall ay Malick Gakou waruñu topp ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mais ñoom ils ont raison Khalifa Sall nga foog ne mag dina dimbali Macky Sall en 2012 da nga ko fàtte sa mag Macky Sall moo ko tëjlu kon kooku génn li ci gën a métti Sénégalais yi sax mooy bi mu génnee tombeel ndem si yàlla si yaayu Khalifa Sall gaañu mu naan da koy jaal gi loolu mooy dëmm rey la ba pare di la jaale yow dinaa la jàppale nga tëj ma may ñëw di ànd ak yow booy ànd da ngay ànd ak koo xamante ne moo xew si jamono booy ànd ak da ngay ànd ak koo xamante ne ay loxom set na booy ànd ak da ngay ànd ak koo xamante ni plateau bu ñu ko teg ay débat technique lay jox téléspectateur ay débat technique lay jox ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan rawatina sénégalais mais yow dégguma la ci benn plateau technique kon yow ak Ousmane Sonko bu dee xam-xam rek boo toogee ak Ousmane Sonko wallahi azim 30 secondes mu wàccee la ndax xam-xam bu muy développé yow xajul sax sa bopp maa ngi dégg ngay wax ay waxu mën local xam nga loolu waxu naa fekk la loolu waxu kuy jaxase la parce que boo ne Casamance zone bu sensible Ousmane Sonko dafa tudd ay monnaie locale les gens sont conscients maintenant chaque jour ma wax leen ko mëna leen tuur lëndëm gars yi monnaie locale su fekkante ne dafa am benn aspect bu négatif doo ñëw fii Europe fii ay Espagne ay France ak yeneen dëkk yoo xamante ni c'est des puissants économiques mondiaux ñoom ñu utiliser ay monnaie locaux seen biir territoire kon loolu wax bu yàqu la tey Khalifa Sall Malick Gakou ils ont bien raison ñoom bi ñu leen bàyyee ànd ak nu mu tudd Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nekk si coalition bi ngeen war a xam ne yéen jaratoo leen dara yéen doo leen ñu nga xamante ni ndaw lañ leen ba nit di ànd ak yéen Sénégal yekk def sax ñoom ñi leen fal yow Ousmane Sonko mënul génn ENAM nekk major de sa promotion ngay taxaw di gëm le Sénégal Ousmane Sonko amul xam-xam au moins moom Sénégalais yi fal nañ ko présidentiel yële passé ñaata pourcentage la am 15% xaw ma 15% quelque wala lu ko ëpp moom bi muy dem nekk député sénégalais yoo ko fal yow poste yu ñu la fal yëpp Aliou Sall par décret lañ la fale sa mag moo lay fal maire Guédiawaye bi nga nekk sax boo xoolee mooy loolu noonu gars yi toog seen i biir rek dajaloo xam naa ñu corrompre ñenn yi ñu fal la nga nekk maire accidentellement kon yow amoo lenn loo xamante ni wax nga ko mën a wax président Ousmane Sonko boo xam nga boo toogee naan ay président Ousmane Sonko Hitler sax moo ko tane ay nitu fitna la yooyu dafay reeloo Sénégalais mais on comprend quand on veut du buzz il faut que nga laal ki nga xamante ni moo am buzz te jamono toll ni président Ousmane Sonko moo am buzz il faut nga nangu ko man li mu lay ñaan mooy
essayer nga indil ñu débat technique su boobaa dinañu xam ndax yow am nga xam-xam wala amoo xam-xam su boobaa ndax dinañu xool ndax yow dinañ la mën a tekkale ak président Ousmane Sonko ou pas parce que yow sa mag laa la wax muy président Macky Sall ñemewul toog ak ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko naan te ñuy débattre un débat technique un débat vraiment sérieux au moins Ousmane Sonko il a eu le courage mu woo journaliste yëpp woo ay professeur université mu taxaw wax leen son programme ba pare toog di xaar question yi toog di xaar critique yi pour mu indi ci li nga xamante ne mooy éclaircissement mais yow surtout y a le courage allez le faire woowal journaliste yi ñu toog nga génne sa bilan wala nga génne sa programme ay profs universitaires yoo xamante ne c'est des profs universitaires neutres ànduñu ak fenn ñu toog nga xool question yi ñu la laaj wala ànd boo ci tontoo ñu ñëpp ñu bàyyi ñu sumbis ñu mbubu patriote ànd ak yow en tout cas gars yi loolu moo nekkoon gis-gis bi nga xamante ni am nañ ko ci sorte bi nga xamante ni Aliou Sall génn na ko wax dëgg yàlla dafa nekk sorte boo xamante ni sorte bu réel la quoi li leen tiitloo mooy en 2024 incha allah rabbi le président Ousmane Sonko dina jëli réew mi Sénégalais yi dinañ ko dénk réew mi et il va vous poursuivre vous tous xaalisu Sénégal bi ngeen di guux di ngeen ko gokki parce que xaalisu Sénégalais yi la c'est l'argent du contribuable dama ci am wàll mécanicien bi da ci am wàll jaaykatu jën bi da ci am wàll keneen da ci am wàll kon vous n'allez pas être là à bouffer nos milliards je dis pas millions à bouffer nos milliards juste di leen seetal comme on sait pas ngeen bëgg a ñëw naan ngeen tiit bëgg a gëmloo nit ñi que Ousmane Sonko nitu fitna la Ousmane Sonko du nit koo xamante ni comme xam-xam la Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko ne mais nag on vous comprend mooy que rek ku bëgg a buzz moom faaw nga laal ko am buzz ndax boo laal ko am buzz rek mooy loolu noonu doo mën am buzz gars yi bu leen fàtte campagne yi presque jeex na ba pare ñu ngi jëm incha allah rabbi ci jour J maanaam jour élection yi dem leen ngeen jëli carte yi les gars dem leen ngeen jëli carte yi parce que c'est important ñu ngi ànd ak leader yi ñu ngi génn ñu ngi leen di support ba ñëpp di ko gis ñu ngi leen di support ba ñëpp di ko gis wax dëgg leader yi li ñu waroon def nañ ko présenté nañ leen un programme boo xamante ni je pense bien que convaincre na leen kon li ci des mooy yéen ngeen dem jëli seen i carte électeur teel a jug teel a fajaru dem vote ji ba pare nag sécuriser le vote surtout parce que ils sont capables de tout sécuriser le vote ba minuit ci guddi incha allah bu kenn génn ci centre de vote yi bu kenn sori bureau de vote yi parce que ñoom ils sont capables de tout respecte la famille di bëgg képp koo xamante ni patriote di bëgg mbokk Sénégal gars yi mooy li may faral di wax ku ci am yoon bu légal nag takkal jóg nga ñëw ci kaw bi dàq sa wërsëg ndax fii ñëpp frère man je suis pas comme les gens qui vont dire que no cas bi dafa def nii wala cas bi dafa def nii allez retirer vos cartes jour J ngeen ne voté li nga xamante ni mooy les partis ngeen voté li nga xamante ni mooy Yewwi Askan Wi